Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal... Le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session gardez-vous demi tour droit classe 2015. Macky. naam. Idi dem na. yëg naa ko. démb envoyé naa la ay audio. déglu naa leen. looy wax Idi. du ma saboté waaye gone dañ naan ku gedd. sa yaay ay. soo bañee mu may la xooñ. waaye ndaw Samba. soo lankee. ama taal sa ndey. maître mënoo bàyyi saaga. est-ce que loolu saaga la. Idi loolu du saaga. mais Macky lu tax nga dàq Idi. deful dara day nelaw ci palais bi. kon Idi da ngay nelaw pale. du ma ko def. Macky ñaata nga fay Idi buy nelaw. fanweeri dërëm. mais nee na bu yeewoo doo ko jox xaalis. loolu ay waxu caaxaan la rek. est-ce que xaalis bi jàddul si sa gars yi. xaalis bi jàddul fenn. mais ni ñu def Ousmane Sonko doo si wax sa gars yi sonal lañ kat. ah loolu de yëguma ko. mantane. Sonko Macky ñu ne yëgul li ngay daj. li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. politiciens yi jàpp yi dóor nag ak di tëj. mais loolu yàgg na fi. mais lu fi yàgg dafa baaxul boo ñëwee doo ko dindi. déedéet. léegi nu ñuy def. nañu muñ. waay Samba. ku mënul muñ nag. ñi mënul muñ nag mën nañu wax ñoom. Sonko neen dafa nekk candidat 2024. ah mais nañu wax seen candidature te ñu may ma jàmm. soo amul jàmm si yow la. Pourquoi? am na ñoo xam ni ku leen may jàmm am jàmm. dëgg rek a neex yàlla nag. loolu mooy lan. jàmm yi réew mi say loxo la nekk kon soo ñàkkee jàmm si yow la. mais loolu fu ñu ko teg. xanaa gisul leen si réew mi Ousmane Sonko di wuy ji. li am neexuñu. réew mi lu la neexul mën a fi am. ci billaahi wallaahi taala yi. il est temps nag nga wax. bu jotee dinaa wax. yow yaa war a wax ndax wax ji jeex. loo mënti def dinañu wax. te yow waroo sax wax li nga war a def mooy jël say bagage te dem. du ma ko def du ma ko def. ndayam ko la nax. Assassins se rappelle ce que ne lit. Parce que tout le monde, il y a un lien particulièrement entre nous et la jeunesse. merci. Ah merci. Ferme-moi. On a fait son fermement. Fait tous. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.